noonu laa koy tàmbali ak la dépêche tey la mu fësal ci xëtam moom la ñu koy daal di tijjee la dépêche nag nee na boom immobilier au Sénégal jëm ci wàllum kër yi ak taxawaay yeeg yenn ci ay jëfin yi ñu ciy def njuuj njaaj gi ak borom daraja yu ñu nemmeeku ci réew mi ne ñoom ñoo koy daal di rek aakimoo nee na nag le secteur infesté par des délinquants en col blanc ñenn ñoo xamante ne nag kenn mënu leen a laal di caxte sunum suuf ak it jëfee wàllum immobilier maanaam dëkkuwaay fii ci sunum réew moom la dépêche ci la ñëw ak ñun ci benn ko l'enquête gu yaatu bu ñu jógee ci la dépêche dañuy daal di dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Libération moom Libération tey la mu xëyee dafa ne nag l'entreprise chinoise CRCG automobile mise en cause pour l'évasion des devises ay wàllum devises yi nga xamante ne nag ba léegi mu ngay jur coow ci yenn entreprise journal bi ñëw ceeg ñun nee na banditisme autour de 9,31 milliards de francs yoo xamante ne rek ñu ngi koy njuuj njaaje fii ci sunum réew maanaam wàllum koppar yuñ dul jaarale yoon ak sàcc wàllum devise wala modifié lu ni mel Libération ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk bu ñu jógee ci Libération dañuy daal di dem ci beneen xët di 24 heures moom la mu wax tey jëlee ci xëtam dafa ne Delta a-t-il de potentiels successeurs moom nag dafa sampu laaj jëm ci Delta mbaadu Delta dafa am leneen nag lu ko nar a wuutu yeneen yoo xamante ne rek ñoo ko war a ñëw remplacer ko. ëpp naa def di ñaan yàlla nañ si yàlla musal. ëpp naa def sa nee na ëpp naa def. Delta kay na dem rek. 24 heures noonu la daal di ñëwee ci xëtam bu njëkk na dem a dem rek kay. ay ñu dem ci beneen xët di wàllu denrée première nécessité délégué de quartier les nouveaux contrôleurs économiques wàllum denrée yi nga xamante ne yokk nañu ko di njëg yi ñañu délégué nag di délégué de quartier yi ngir ñu jouer wàllum police ci ñi nga xamante ne ñoo di jaaykat yi journal bi ñëw ci ñun moom 24 heures ndax loolu du indi akub nasax ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Le Soleil tey la mu xëyee ci xëtam dina la majorité gagnera les locales si moom nag mi nga xamante ne moo di Abdoulaye Baldé di maire bu Ziguinchor nee na bokk it ca membre bu coalition présidentielle nee na majorité moom mën na gagné maanaam nguur gi mën nañoo gagné. kon mu ngi ci yaakaar de. waaw. ci yaakaar na ne mu nga ca yaakaar. moom it nee na ñii di yeewi ñii di yaakaar. moom mu ngi yaakaar moom te nee na yaakaar mën naa gagné bu fekkee ne léegi nag bu fekkee ne lan teg na ca 3 points de suspension boo demee tijji xëtu Le Soleil di nga ko ca daal di fekk lam ca daal di teg. ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Walf Quotidien moom Walf Quotidien tey la mu xëyee nee na wàllum joxuñu baaraamu tuuma gi ak njuuj njaaj ci wàllu visa ak lu ni mel Kilifeu et Simon en route vers la prison moom la ko daal di xam ne nee na Y'en a marre vers l'abîme mu mel ni Y'en a marre nag ba moytuwul nag ci ak ku yàqu la daal di jëm du nouveau type de sénégalais au désaveu moral ginnaaw bañ leen doon ñenn ñi di leen joxeñee wàllum exemple ci luñ taxawee woon ci ëllëgu Sénégal waaye nag ñeneen ñi jamono ji ñu ngi leen di joxañ maanaam benn bët lañ leen di xoolee ci ay wàllum joxañu baaraamu tuuma ak lu ni mel Kilifeu ak Simon boo moytuwul nag ca wàllu kaso la ñu daal di jëm mu Walf Quotidien moo ko fësal ci xëtam waxee ko noonu ci xëtam coalition électorale bienvenue dans les vraies fausses alliances moom la daal di junj tamit mel ni wàllum gaaruwaale ca coalition yi jóg di sampu yenn ci ay naxaay mbaay lañ say nemmeeku Walf Quotidien ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk moom lañ fay daal di seen bu ñu jógee ci Walf dañuy dem ci l'info tey la mu informé nee na Barthélémy Diaz ñëw ci coalition bi ma leen junj léegi ne di yeewi yaw saas comme ni ñu koy waxee nee na nag ña nga xamante ne ñoo ca bokkoon te génnaat ca bu sañoon nag dañuy ñëw rek bokk ca bëggul rek tasaaroo gi ndax lépp rek ci l'opposition bi la te li leen tax a jóg mooy xeex fi nguur gi ngir mu jóge fi donc du blâmer benn autorité wala sax benn njiit bu daal di jóge ca yeewi ngir dem former leneen mu ngi encouragé tamit ka nga xam te ne moo di président de la république bi fi nekkoon di Abdoulaye Wade ak lëkkaloo gu mu def ak ñoom Bougane ak lu ni mel ci coalition gu yees gi ñu daal di samp terewul nee na lépp li leen tax a jóg mooy xeex nguur gi fi nekk l'info ñëw ceeg ñun ci waxtaan bu mu séq ak moom. ñu dem ci beneen beneen xibaar yaa oustaz di tribune nee na benn lakk gu métti nag foofu la ca Saly un couple et son bébé tués par les flammes jëkkër ak jabar ak seen doom
daal di ñàkk seen bakkan ca lakk boobule foofule ca Saly nekk lakk gu métti lool yaa Oustaz Tribune ñëw ceeg ñun di ñu indi ay leeral ca xëtam wax na tamit ci benn accident yoo xamante ne kii di Guirassy daal dina ko def nee na nag Guirassy survit son chauffeur décédé Moustapha Guirassy moom nag dafa daal di amal genn accident gu mu daal di def moom ak chauffeur ba nag daal dina ñàkk bakkanam moom Guirassy am ci jëlee ci ay gaañu Tribune ñëw ceeg ñun ci ay leeral ak l'explication critique moom dafa ñëw critique ci benn critique boo xamante ne teg nañu ko ca jëwrin ya ñoom ministres yi nee na ces ministres en sursis ginnaaw boo moytu nag bu fekkee ne dañoo am défaite ci élection locale yi ñu jëm yenn ministres yi nga xamante ne boo moytul nag seen ndombal tànk mu nga ca maanaam mu nga ca yoonu tekkeeku bu fekkee ne rek dañoo lajj ci élection locale yi ñu jëm. kon nag benn tànk nekk ci biir benn ci biti benn ci biti donc gagné lay tax beneen bi fekk beneen ba ca biir. boo gañewul beneen fekk beneen bi ci biti. mooy génn. mooy génn gi. Amadou Hott la ca cité. cité na ca Ndeye Saly Diop Dieng cité ci Abdou Karim Sall cité ci Dame Diop Mamadou Talla Moïse Sarr Malbaré noonu la leen daal di xamle ci xëtam bu njëkk des membres fondateurs très remontés contre Macky yenn ñi nga xamante ne bokk nañu ci ñi sampu ci Benno Bokk Yaakaar ñu ko créé mer nag la ñu def ci ki nga xamante ne moo di président de la République Macky Sall lu ko waral demal ca critique mu ko critiqué ci xëtam. ñu dem ci l'observateur tey la mu xam le nee na révélation fracassante sur le trafic de passeport ay leeral yoo xamante ne nag loxo dar na gémmiñ jëm ci wàllu passeport gi ak njuuj jaaj diñ ci jëftee ñenn ci teg loxo ñañ ci joxoñ baaraamu tuuma journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam moom l'observateur boo demee ci xët ba dañ ca gis la mu ci fesal ci xibaar ñu dem ci beneen xët di Vox Populi nee na les égos brûle l'unité de l'opposition et ses chances mu mel ni wàllum ku nekk ak la ko neex nar na rek tasar lii di coalition ca l'opposition ba nar na tas rek l'opposition bi ndax ku nekk yaa ngi jéem a def ngir sa yëfi bopp waaw maanaam maa war a falu wala sama bopp daal ma la. ku ne la yaa ngi ràcc jëmale sa kanam. te wolof fi nee nañ ku ràcc jëmale sa kanam. mu daal di dëll lool sax loolu nag moo nar a boo moytuwul indi akuk tasaaroo fële ca l'opposition ba Vox Populi moom la daal di xamle ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar yaa Oustaz du sud nee na coup d'état en Afrique de l'Ouest l'exception sénégalaise ndax Sénégal kuñ siy keccat la jëm ci wàllu coup d'état ci l'Afrique sowu jant moom Sud Quotidien di ñu xamle ci l'exception googu nga xamante ne rek jagle nañu ko doomu Sénégal ñu dem ci beneen xët di Les Échos nee na Aminata Fall crache du feu sur l'opposition Aminata Fall mi daal di nag ginnaaw lancement mouvement pour un Dakar émergent sànni xeer nag l'opposition bi UCS étale son mécontentement waa UCS une compagnie avec compagnonnage avec le président Macky Sall attaque de Doudou Ka contre Abdoulaye Baldé wàllu mu xëccoo geeg sànninte xeer gi fële ca l'UCS ak ca Benno Bokk Yaakaar Les Échos ñëw jamono boobu gars yi di xëccoo noonu waaw Faa Wade moom mi ngi mel ni ku nekk ci bac mu ngi ne mel ni ku nekk ci examen de ci bac mel ni ku ñu laaj ay question muy bind mu ngi ci éco bi ci préparation éco bi dañ koy tëjee wàllum tàggat yaram stade nee na Ronaldo enflamme Old Trafford ginnaaw xarañte gu mat sëkk gu ñu nemmeeku ca Premier League City Chelsea ak Liverpool en patron wane seenu xarañte ca fa nga xamante ne moo di Premier League journal bi ñëw ceeg ñun ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di record nee na les Lions affolent l'Europe ñoom gaynde Sénégal yi nga xamante ne jamono ji wane nañu seen xarañta ca bitim réew Bamba Koulibaly Gana Sadio bokk na ca ñi nga xamante ne lim nañu leen ca ñu dem ci tëjee ko ak sunu lamb ki nga xamante ne moom la ñu dénk wàllum CNG di Bira Sène ak chantier yu mag yi nga xamante ne rek mu ngi ko joftee ngir yembal ko lu toll ci fukki weer ginnaaw bañ ko sampeeg léegi CNG daal dina nag dajale lu toll ci fanweer ak juróom-ñaari millions yu tegal juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaari junni yu tegal ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ci suñuy koppar yow saa loolu ci ñaata ci juróomi fukki weer ci fukki weer kese la ñu dajale koppar yi yëpp bokk na ci nag ay changement yu ñu war a indi lu mel ni sol ay gants ca làmb ja wala violence gi ñu fa nemmeeku dopage bi ci ñuy bëre waaw ci ñuy bëre waaw ñu sol ay gants face à face yi yenn saa yi violence yi ñu ciy nemmeeku dopage bi maanaam drogue yeeg yi yenn yi ci nemmeeku yenn saa yi yooyu yëpp ak sanction yee mu laaj ak lu ñu mel moom Bira Sène indi na ci nag ci chantier yi ak waxtaan wu yaa